asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siwaat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221. club bu Kalidou Koulibaly bi daan yim daan club bu ñaanal Azam ni nga ko fàtteeti ci taarix nag 9-0 ek nag score boobee musul am ci Saudi Pro League bi ci noonu ñi ngay wéyale seen yoon kon prochaine journée bi nag voilà sanos palpitant ndax ñoom ak seen dofe bi mooy Al Nassr ñoo war a jàmmarloo club bu Kalidou Koulibaly bi ci 20 matchs yi mujjee joon amuñu ci benn nërmeelu club bu Sadio Mané bi voilà 19 matchs yi amuñu ci aussi benn défaite kon match boobee kat lu mucc ayib lay doon. 5e journée bu Ligue 1 bi kon tàmbali woon nañ ko sa samedi pour rappel Teungueth ak Dakar Sacré-Cœur tembo woon 0 bi partout. AS Pikine am ndam bu am solo ci Jàmbaar 1-0 Casa Sport toujours mu ngi ci jafe-jafe tembo ak AS Ouakam foofee ci stade municipal bu Kolda. Stade de Mbour Guédiawaye 1 partout même score la Jaraaf ak Sonacos quitté foofee ci stade Iba Mar Diop. Jamono Fatick Linguère 0 partout les académiciens de Génération Foot ñu daan US Ouakam foofee ci stade Lat Dior 1-0. ci classement bi changé woon ndax Dakar Sacré-Cœur mi ngi wéyale yoonam am na 11 points Teungueth 9 points di deuxième ci suuf am nañ Stade de Mbour ak Casa Sport. foofee ci tugal la ñuy utali Grenoble mu daan Rodez ñaari bal ci benn l'international Sénégal défenseur bien mooy Mamadou Diarra moom jot naa dugal enregistré ci samedi pour rappel moom dugal na sur plante yi loole mooy 5e biom ci Ligue 2 bi ak club am bien mooy Pau FC ek jàpp leen ki nga xam ne mooy André Ayew xam ngeen ne toog na 8 ans laata muy delluwaat foofee ci France moom nag dañ ko dugal ci ñaareelu période bi mu doxal ñaari minutes 25 secondes mu écopé carton rouge ak club am bien mooy Le Havre de Sangaté. Bamba Dieng bi ñëwaat na ci joonte ginnaaw ba mu amee gaañu mën naa ne gaañu bi ko tëraloon ñeenti weer ek moom mi mooy attaquant sénégalais bi dugg na ci ñaareelu mi-temps bi waaye Metz de Lamine Camara moo leen daan nag 3-2 ek Cheikh Sabali bi nga xam ne mooy personnel bu Génération Foot bi kon moom après 40 secondes donc de lakk jaaki club am biir mooy les Grenats ek loolee mooy 3e biom de la saison. Retour gagnant de Julian Stéphane ci banc ren ñu daan club bi nga xam ne voilà mooy Reims 3-1. Lyon amati nërmeelu ñoom ñi xam doon nañ dundee yaakaar ginnaaw seen ndam bi mujj waaye nag Lille moo jaar seen kaw ñaari bal ci dara kon ñoom ñi ngi ci antenne rouge bi di mbabandad ek supporters kat voilà doon nañ yëkkati benn bu way naan kat ñoom ci bu muy lundi di vendredi wala boog samedi toujours kat duñ fi wane dara lu baax buñ mayul ci début la ñuy dem doxal la saison prochaine. Youssouf Attal bi nga xam ne voilà dañ ko jàpp kat ne dafa yëkkati wala ay kàddu wala boog message bu ñagas kat jëmale ko ci peuple israélien bi pour indi jàppale ci palestinien bi moom ginnaaw bi nga ko tegee loxo nag moom dinañ ko àtte ce 18 décembre. Sofiane Diop le joueur niçois moom dafa amee gaañu moom mi def na tànneefam pour waa Maroc et que voilà waa Maroc nag ñi ngi retenir seen suuf ndax buñ moywul nag dina raté li nga xam ne mooy kan bi waaye dinañ amal yeneen analyse saytu yaramam xool ba xam bam ab lay toog. Tottenham de Postecoglou 0-0 ñoom ñëpp def nañ depuis saison bu mucc ayib waaye nag enchaîné nañ 3 défaites consécutives. Aston Villa dina Emery moom mujjee jaar seen kaw ce dimanche ñaari bal ci benn Pape Matar Sarr pour rappel mujjul joŋante ca match boobee dafa am blessé ci 6 janvier bi jàpp leen su ñaari joŋante ñu amal ci éliminatoire mondial 2026 voilà si la ko jëlee Rodrigo Bentancur bi nga xam ne toog na 8 mois laata mu ñëwaat ci joŋante yi dugal na ko ma joŋante de waaye kat voilà dafa amewaat gaañu ek Garnacho mu dugal bii bu mucc ayib fekk mu rendre hommage son idole di Cristiano Ronaldo voilà bii dala nag lañ fësal mu daan club bu Everton de Gana Gueye 3-0 ek Rashford bi nga xam ne gëj na dugal depuis 3 mois voilà Kelzers du portugais bi nga xam ne mooy Bruno Fernandes xam ngeen ne moom mooy la attitré avec les Red Devils mu bàyyi ko mu dóor bu ko defee kat mu may ko la confiance. et que pendant ce temps Nicolas Jackson dafa amaloon nemmeeku ci club ba mbém naa dafa doxal muy Villarreal seen match bi ñoo amal contre Osasuna et que début parfait pour kii mooy Marcelino ginnaaw ba bawoo ca Marseille mi ngi ci bawoo voilà waa Villarreal ñoom nag ñooy mujjee daan 3-1. Mauvaise nouvelle pour Dion Lopy dafa amee gaañu ki nga ne mooy coacham di Gaiza Garitano mu fësal xibaar boobee ba tax na kat voilà amaloon joŋante seen match bi ñu contre Getafe
Sergio Ramos écopé carton rouge seen jonte bu ñoo amal contre Real Sociedad ñoom dañuy mujj daanu nag ñaari bal ci benn attaquant nigérien bi nga xam ne amee woon na gaañu gaañ ñëwaat ci jonte muy Oumar Sadiq mu dugal bi bu mucc ayib. ke ginnaaw gi jonte bi kat ki ngeen mooy Sergio Ramos da ko jébbal may ko mayom boobee. Real de Madrid moo daan kat 3 bi à 0 avec un doublé de Rodrigo bi am doon nañ ragal du bokk jiwante yi ndax dafay moon gaañu gaañ lañ fësal waaye wane na boppam Bellingham bi nga xam ne mi ngi wéyale yoonam moo lakk caax yi ek nag jàpp leen moom nag voilà ci 15 premiers matchs yi mu jiwante avec Real de Madrid guleen nag voilà ñu gis joueur bu ni mel mu dugal 14 buts Cristiano Ronaldo ba mu amalee même nombre de matchs bi 13 buts voilà la amaloon même nombre de buts que Alfredo Di Stefano Pruden aussi dugaloon na 13 buts ci jogante boobee ñu am ndam nag Luka Modric dafa amee gaañu gaañ mu cédé place à la 70e minute en conférence de presse Carlo Ancelotti mu ne dafa amee surcharge loolee mooy tax mujjul wéyle li desoon ci jogante bi et que le technicien italien mi ngi yëkk ci kaddu nekkat kii mooy Kepa Arrizabalaga dina ñëwaat ci jogante yi mooy que kat wér na péng et que xaar leen ko ba contre Grenada. ci club bu Famara Diédhiou boobee la ñuy desandi ndax kat ñoom mujj nañ dàq seen course mooy que tàqalikoo nañ ak moom ginnaaw kat résultat yi muy wane muccul ayib dara ndax ñoom ñoo équipé 19e place bi foofee ci Liga Santander. défaite bi mujj am nag c'était contre Deportivo Alavés 3 buts à 1 Famara Diédhiou nag amul woon temps de jeu voilà sous sa direction et que espérons bu baax ki nga xam ne mooy seen futur entraîneur bi am ne fësalu guñ turam nag voilà dina am confiance ci l'international sénégalais bi et que naam kan bi nag li ci des bëreetul waaye nag bu ci wone boppam ci diggante pourquoi pas mu def son grand comeback. Atlético Madrid di sargal joueur bi nga xam ne depuis 2009 la fa signé du keneen ku dul Koke et que voilà kon moom amal na 600 matchs ci 14 ans de service yi nga xam ne rendre na ko avec les Colchoneros ka nga xam ne mooy wane boppam saa bu ñëwee sax wane boppam la ñuy wax mooy Griezmann en toute compétition confondue dugal na 13 buts joxe benn passe décisive Xabi Alonso bi nga xam ne aussi kenn du moom ndax jàpp leen ci saison bi nag 17 victoires ci 18 matchs 0 défaite et que mooy leader ci groupe am ci Europa League bi. actuellement nag qualifié nañ 8e de finale bu Coupe d'Allemagne dugal nañ 66 buts encaissé 16 buts pour ainsi attaque baa ngi wane seen bopp défense bi dëgër këcc et que jàppale ñooy leader foofee ca Bundesliga. FC Porto nag joueurs yi nga xam ne am na leen jar nañ seen club boobee nag bu ñu leen gardé woon voilà nag classement bii la 90 minutes fësal Costa ci camp yi défenseur Thiago Silva Militao Dalot. à gauche Sandro milieu bi James Rodriguez Casemiro Vitinha ca kaw Luis Diaz Diogo Jota wala Joao Félix. benn bi nga xam ne mi ngi ci yoonu ut benn 4e défenseur central ku ci mën ni Boateng doon nañ ko essayé waaye mujjul en tout transfert boobee buñ moywul ci mercato d'hiver bi nag dañu recruter le français de 30 ans bi ngeen mooy Raphaël Varane bi nga xam ne voilà neexatu dara kenn mooy Erling ten Hag buñ soxandikoo ci kayitu xibaar bi ngeen mooy AS. Tottenham yeneen nag mooy mu signeel l'Uruguayen bi ngeen mooy Sebastián Cáceres lay uyoo benn défenseur central na nag 24 ans la am ma ngay doxal ci club bi nga xam ne mooy Amérique. Pep Guardiola nag bu sañoon nag supporters yu Man City nag duñ fa ñëw dong di dabbank seen ay loxo toog di seetaan wala nag waaye mi ngi leen di ñaax à ce que kat ñu def plus de bruit mën a kat gën a motiver seen ay joueurs ndax xam ngeen ne bu ñuy jowante stade boobee on dirait que supporters yi voilà ay woy sax du leen ci fekk. Nicolas Jackson mu la célébration bi nga xam ne moom lay amal comme Cristiano Ronaldo mu ne nag voilà balaa mu koy amalati nag faw mu amalaat triplé comme ni mu ko defee. contre Tottenham voilà un joueur ambitieux sélectionneur bu Libéria bi nga xam ne mooy Ansou Keita moom nag dafa jot ay menaces de mort loolee sax mooy tax le technicien de 63 ans bi voilà teewul woon seen jot bu ñu amal contre Guinée équatoriale ci ñaareelu journée qualification mondiale 2026. triste nouvelle Cheikh Doucouré le malien voilà moom forfait nañ ko pour la CAN 2024 ndax kat saison jeex na ndax moom dina toog 6 mois laata mu ñëwaat ci jonte yi. ñu jeexale ka xibaar bi comme léegi intelligence artificielle dafa xew et que voilà c'est le monde contemporain ñenn ñi ngi def seen prédiction ci ay pétaw wala boog voilà ak yeneen lu mati doon waaye voilà c'est une manière d'entrer dans l'ambiance de la CAN bi nga xam ne ñëwagul moom nag dafa def voilà
prédiction pour la consacration ci li nga xam ne mooy 34e édition de la Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2024 du 13 janvier au 11 février. Intelligence artificielle boobee li wax mu ne nag favori kat wala boog ñi nga xam ne ñoo war a remporter CAN bi du génn ci ñetti équipe bi muy les champions d'Afrique en titre et que loolee lay ñaan Égypte bi nga xam ne ci Afrique kenn du ko présenté les vice champions d'Afrique wala Algérie bi nga xam ne moo ne woon ci atum 2019 champion foofee ca Égypte ek kon voilà ci ñetti équipe yooyu jàpp nañ ne kenn kat moo nar a surveiller trophée bi ak espérons que bu baax la banda Aliou Cissé El Tactico dinañu indi lan mbégte bi nga am indi woon nañ ko ci atum 2022.